أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلامان على رسول الله ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وداراي قصيدة ورد seen mbokkum taalibe Saliou Dione moo leen di nuyu di leen ziyaar di rafetlu seeni taxawaay comme niñ ko daan defe rek muñ foree loo xam ne mën nañ ko bokk jëriñoo indi ko ci daara ji ngir rek dox ak yéen ci doxuk mbokk googu sëriñ bi junjoon ci xoqal bu kaaw wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maal wafa bi sidqin fil uxuwaati ñuy tudde al futuwa jëriñante ci diggante mbokki taalibe ci loolu rek lay dox mu ko defee muy bind wu am solo lool ci téereb Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh al Xadim ni minanul baaxil Xadim fi sirati Cheikh al Xadim mu indi ci dog boo xam ne mu ngi ciy wax ci ay ndaw ñoo xam ne xëy na dañoo meloon ni ñun rek donte xeeñu seenu pënd ci Pastef waaye dañoo bëggoon lu baax di ko xeñtu ba suñ borom boole leen ak sëriñ bi tarbiya leen tarqiya leen ginnaaw bam leen jàngale suñ Basiru nag nettali seen mbir di yéemu ci ñoom lool waaye di wax ci ñoom ni ñu amee tawfeex ci tarbiyaab sëriñ bi ak tarqiyam am lu mu junj ci jeexantal gi nag yi nga xam ne ñun mën nañ koo jëriñoo mën nañ koo gën a yokke suñ pësteef ak suñ yitte muy Cheikh Mamadou Bachir di wax ne ñooñu nañ meloon sëriñ bi du ñàkk ñu ni mel ci jamono june ak ci barab yu wuute kon loolu ak dégle la ñu ñëw ci nafsu bi yaxu mbind mi tënk ci luñ ci mën a tënke te xam ne lépp rek njëriñ lay doon incha allah Cheikh Mahamad Bachir boo ñëwee ci minanul baaxil xadim nga xam ne moom la Cheikh Mahamad Muntaxa mool moom lañ njëkk a mool ci ak xilaafaam ci Cheikh Mahamad Bachir muy borom fegg yu vert yi nga xam ne man bi ma ci amoon maa ngi ko jote ci moom jaare ci doomam Cheikh Abdul Hakim waaw ay nusxa yum ci doon joxe di ko joxorom xam-xam yi am ci lu kéemaane sax ndax jamono jooju dama doon wër minan ci amaguma ko woon di ko wër ci boutique yi nekk Touba waaw sonn ci lool am na mas nañ ma wax sax ne ma dinañ ko wecc ko nangam loola xaw a seer ci man lool ndax ma doonoon ab dongo bu kéegul waaw bis ma ziyaare ji sëñ bi ma ko ziyaare ji mooy bés bi nga xam ne ci la ma njëkk a sumile mbubam ndeysaan jox ma ko defal ma ay mbégte yu rëy berndel ma nekk li ñuy wax kasawta kama atamta zel ori jaian wa min kabli xallasa yaa xayra man fakka yooyu yëpp da am ci bés booba la ca dooleku nag ci ngoon si mu boole maag sa Abdul Hakim ngir ñu ànd ca kër gu ndaw ga bi ñu àndee ba yegg mu yëkkati téere bi daal di ma ko jox nga xam ne ko sëriñ bi joxoon ngir mu di ko jox ñenn ci gëstukat yi benn boobaa ca desaan ma am ci tawfeex lool jot ca nga xam ne moom laa tiim ni jamono ji ni boo demee ci xëtu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn Sëriñ Basiru mu ngi cay net lu am solo daa wax ne ci sëriñ bi muñ gi nga xam ne moom la amoon ci
muñ lépp loo xam ne amut njëriñ mu dëddu ko wan ko ginnaaw waaw du ci addu du ci jëf dara waaw waaw mu ne daam bés may yër téere bu ñuy wax naylul ibtihaaj ku ñuy wax Tumbukuti li Tumbukuti ku dëkk Tumbukutu jamal yi kuñ fay askana leen moo ko bind nga xam ne zeyl la zeyl nag buñ ko waxee mooy ab boroom xam-xam bind ci xam-xam dara loo xam ne yeggul nga ñëw yeggali ko la ñuy wax tazyil waaw kon téere boobu zeyl la ci téere bu ñuy wax dibaaj nga xam ne ibnu farxun moo ko bindoon bu ñuy wax ibnu farxun nee na mu koy yër nag ba bëtam tege ci tarjuma sëriñ bu ñuy wax Muhammad ibn Abi Jamra ñu ko cay xamle di xamle mooy kan ñuy wax ci foofee ne moom day wax na ne mu ngi sant yàlla ci ne masta def bàkkaar benn yoon sëñ Basiir nee na bi may yër loolu ba yegg si foofu may yéemu ci tawfeex jooju suñ borom defal imam boobu te nee na nag ku mel ni man nag yel na ci muy yéemu ci ku mel noonu gi nga sëñ Basiir ni muy wanee ak toroxloom ni muy toroxloog ni muy suufeloo te fekk na ko kawe la kon nag mooy melo gaañu baax ña waaw kawe ca kaw waaye di suufelu di wàcce sa bopp waaw nee na ba ma ca yéemu nag fekk na maa nga toogoon ak ku ñuy wax Muhammad ibn Ahmad Tiya doonoon naarub gànnaar Muhammad moomu daal di may wax ne ma li sëriñ bi wax nag yal na ko yàlla dool li ngërëm moom sëñ Tuubaa li mu wax ci genn ci ay xasidaam yi muy sant yàlla xanaa du moo wax ne lam an xuma lam yu fidi ci mafatihul jinaan masuma jublu amut njëriñ mu ne sëñ Basiir nee na mu ne ma loolu moo gën a kawe loolu nga yër noonu ba yéemu lii ko gën a kawe waaw nee na loolu daal da ko wax noonu rek ci ak jori waaw da ko wax noonu rek mel ni waaju ko sax jékki-jékki rek wax ko sëñ Basiir nee na fekk na moom li mu doon wax li muy wax noonu moom naar bi sëñ Basiiru kenn ku ne xam na ko ci sëñ bi waaw waaye aadaay gaañu baax ñi moom da caa bokk lu ci ak seen toroxlu buñ gisee ku baax duñ ko gëme waaw mën nañoo gën kooka sax nag waaye buñ ko gisee duñ ko gëme waaw kon foofu li jar a bàyyi xel mooy sëñ Basiiru nekkul ni daa xamul sëñ bi waaw waaye ñoom nit ñu baax ñi fu ñu gis ku baax dañ ko dul gëmeeti waaw doonte sax mën nañ koo gën waaw loolu bu jar a bàyyi xel la sew-sew la sëñ Basiiru nee na ma xam bi ndaw li waxee loolu Muhammad moomu ñu ko waxee ma xam moom gone googu ak xóotalam ak kaweeg gisam ci sew-sewi maanaay meloy gaañu baax ñi ma xam ne kii kat maanaam ku gëstu la te ku kawe yitte la ci gaañu baax ñi li nga xam ne mooy seeni melo waaw xam ne daal mu ngi bàyyi xel sëñ bi mu ngi bàyyi xel gaañu baax ña waaw bu ko defee maanaam dinañ ci jàngi tamit ne ñoom ñu baax ñoo ñee àndoon ak sëriñ bi buñ daan tudd sëñ bi di tudd keneen xanaa wane kaweeg sëñ bi lay doon waaye du doon mukk tuddug dendale wala tuddug
yëkkati koo xac ci kaw sëñ bi loolu lu jar a bàyyi xel la waaw luñ mas di wax tamit di yéemu ci keneen ba ñu tudd sëñ bi pare noppi nañ ca loola waaw te sëñ bi moom day yamukaay bi loolu rek la du nag du farfarloo du dara sëñ Basiru nee na ndaw loolu nag moom mooy Muhammad bokkoon ci bani Daymaan nekkoon koo xam ne daa yaaru ci ragal yàlla ak njub ci la sosu yaaru ci loxoy sëriñ bi Seexul Xadim radiyallahu anhu nekk ku rafet diine nekk ku wattu jullee juróom yi di ko defe ci mbooloo Sëñ Basiir nee na bàyyi naa ko xel ay at ak sëriñ bi al na ko yàlla dolli ngërmande nga xam ne du julli mukk lu dul ci ginnaaw sëriñ bi lu dul ne daa am gànt ànd ak këram ga nga xam ne fa la doon dellu fa la doon wàcc ñum sore jàkka ji ànd ak tamit liggéeyam bu bari xidmaam bu bari ci bind ay kaamil ak di yërtéere xam-xam yi ak di taxawe ci yitteey jegeñaalem yi nga xam ne waytu branke lañu ci réew mi di ay naari gànnaar nee na bari waana lu ma fëgg seen buntub zaawiya booba ñu nekkoon seen dalwaay ba ci jamonoy guddi yu wuute waaye dama koy fekk muy taxawe guddi di julli fekk boobu nit ñi ñu ngi nelaw ci seeni lal jamono jooju nag nekkoon na di dëkkaale ak moom ca barab boobee ay ndaw yu mel ni moom nga xam ne yeesuñu ko ci taxawe warte fi diine ak sunna ya yiñ sopp ba ñu ràññeeku ñoom ñooñu ci seeni maas yu góorgóorlu ya seeni maas lañuy góorgóorlu ñoom ràññeeku nañ ci ñoom bas feeñ lool ci seen biir kawe ñooñu ñooy ñan Muhammad moom mu wax am naarub gànnaar la woon ak Cheikh Mahamad Lamine Diop Dagana ak moom nga xam ne maanaam secrétaire sëriñ bi la woon ci lenn ci ay secret ak kan Muhammadul Bashir doomi Jaaxa Siise ak kan nga xam ne ci waa Ndar la bokkoon ak kan ma Fatim Lo nga xam ne doom la ci jàngalekat bu màgg ba di Layloo sëriñ Layloo ñoom ñooñu mu wax nag di ñeenta ngi noonu mu tudd nee na ràññeeku woon nañu lool ci mbooloo mi ba shaa'ir bu màgg ba boroom xam-xam bu bari ba xam-xam lool te gëstu ci xam-xam lool ñu koy wax Abdul Qadir al Kumlayli waxoon na ci ñoom ne gis naa nit ñoo xam ne ñu nga te ginnaaw lamp ba muy Seexul Xadim te nit ñooñu day ay jinne lañu ci yérey nit ay jinne lañu ci koddaayi nit kon yéeme gu ñu yéeme woon ci jaamu yàlla moo tax Abdul Qadir al Kumlayli mi di leen melal ci ne ay jinne jaamu yàlla lañ ndax ni ñu roye woon sëñ bi ak ni sëñ bi jeexantale ci ñoom sëñ Basiru nee na bindoon naa ay abiyaat doon leen ci nuyu yónnee leen ko ndax dama doonoon koo xam ni ku sama xol ànd ak ñoom la waaw sopp leen lool bëgg seen jaar-jaar yooyu ak seenug dund tasawuf ak seenug dund sëriñ bi dund lislaam ci ay ndaw doonte suñuy melo nag sore na suñuy axwaal tamit
suñu àll suñu màndarga sore na suñu melo tamit xajante koona lool gis nga toroxlu gi muy wane saa su ne moom sëñ Basiru di wane ne moom ñii daal moom seenu leen ndeysaan waaw ndeysaan waaw sëñ Basiru nee na ñett ñi nag